liggéey bu metti ket wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew soo bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Asrar. mbokk mi yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan tey dama laa indil secret boo xamante ni ci bayre lay dox bayre yow da nga bëgg am bayre secret bii ma lay jox incha allah bayre rek moo ko tax a jóg bu dee da ngay jaay bëgg li ngay jaay di jar wala nga bëgg bayre ci sa jëmmi bopp ji wala nga bëgg am nit ñi sopp la daal secret bi bëriwul ñetti alam na sa ngay bind bu góor bu jigéen bu mu ni ngaana boo pare nga wut xobi tamaate def ko ci biir saafara si def ko ci bitel bii nag doo ko sangoo da nga koy raay rek da nga koy raayoo incha allahu bayre dina la dikkal bayre dina la yomb di nga am bayre ci nit ñi dina la fonk looy jaay tamit nit ñi dinañ ko bëgg lool incha allah da ngay bind ñetti alam nasrah boo xam ne da nga koy tomb maas ko def ko lépp ak boo xam ne da nga koy tomb kese ak boo xam ne doo ko maas doo ko def dara ba pare nga wut xobi tamaate boole ko moom incha allah da nga am bayre ba bayre dina la jaaxal bu soob yàlla incha allah jërëjëf.